asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar tey nag ma ñëw si benn mbir boo xamante ne ni daanaka yéen ñu koy laaj ginnaaw bu ñu leen di joxe ay secret chaque jour ndaxte ñëpp xam ne àddina moom istixaara wala seet dafa nekk lu am nekk lu dëggu nga xam si ni jamono yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan def te mu nekk lu wér waaye lii nag alxuraan la ñun lépp lu leen defal dañ koy basé si alxuraan. ndaxte ñu bëri dañuy envoyé message di ñu wax ne ñu sëñ bi ñun kat dañoo bëgg seetlu dañoo bëgg di seet suñu ay mbir te yaakaar naa ne balaa ngay faju fa nga seetlu sa bopp ba pare xool lan moo la dal ak itam lan leen la war a mën a jox mu lay lu la war a faj loolu nag si seet buñ la seetalee ba pare teg ko si lu dëgg ak si lu wér itam xoolal la say mbir buñ ko xoolee ba pare te seet bi jaar yoon nag laa wax ndaxte seet moom du lu neex waaye rek mu seetee ko seet si alxuraan. nga xam si ne ni tey jii nii digle la boo xam ne nit ki mën na ko def am na ñuy seet si julli ñaari rakk seet am na ñuy seet si alxuraan si téere bi am na ñuy seet si kurus boo seetalee nit ki nag ba pare lii dimbale doomu aadama bi ginnaaw bu gisee ay problème am gis ay mbiram ba pare sarax mooy dimbale doomu aadama ak ñaan doomu aadama ñaar yi rek la sarax ak ñaan te ñaan bu ñu ko waxee mooy sangatu mooy zikkar mooy def ay yenn mbir yi léegi nag moo tax ñi nga xam ne ñi si gën a bëri yónnee nañu message dañu ko ñaan pour ñu leen di seetal wax dëgg neex yàlla am nañ si autorisation am nañ si ndigal ndaxte lu ñuy jàng rek lay doon nit ki nag boo jàngee dara bu mokkal ko ndigal moo si topp boo si amee ndigal nag loo si def mu mën a barke kon ñu ngi ñaan yàlla képp koo xamee si ne ni itam mu ngi ko soxla bëgg a seetlu ay mbiram bëgg a xool moo xam mu am jafe-jafe si wàllu sëy mu am jafe-jafe si wàllu liggéey mu am jafe-jafe si wàllu tukki mu am jafe-jafe itam si bëgg dara te mënu see jot ak jafe-jafe bu mënti doon bu ko defee nit ki buñ ko seetalee te ñu ngi koy seetee si turam ak turu yaayam su paree nag lépp luñ gis si moom ak bépp sarax boo xam ne nit ki war na ko génnee te sarax bi nit ki moo koy defal boppam nit ki moo koy defal boppam moo koy génneel boppam defal ko boppam amul luñ lay laaj naan la fay ñu nàngam wala fay ñu nii yaa koy génne sa bopp liñ lay seetloo pour nga joxe ko moom lu yomb la rek moom ngay joxe ñu seetal la waaye nag li nga xam ne yow moom nga war a génnee moom pour mu mën a faj say mbir yow yaa koy defal sa bopp yow yaa koy génnee sa poos defal ko sa bopp doo ko jox kenn bu ko defee nag incha allahu rabbi nag lu si topp muy wàllu ñaan nga def ñaan lépp loo xamante ne nii rek luy génne doomi aadama si ay difficulté wala luy dimbale nit pour ajom faju buñ ko gisee si nit ki dinañ la ko wax incha allahu rabbi kon nag ñu si gën a bëri dañu ko doon laaj incha allahu rabbi képp ku ko soxla rek bëgguñu seetal la say mbir incha allah rek mu ngeen a woote si numéro bi bu leen woote si beneen numéro bi leen di jox parce que lii pour seet kese la muy 70 409 67 67 am na tam whatsapp kon naa ñëw si kanam indi leen benn secret ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah